cas yu sérieux yo xamné dañ koy dund fi au niveau de la commune duñu wax ni amu fi dé mais amna fi trop bari na fi yit mais nak dafa nek ben sujet bu sensible bi nga xamné ñun rek pour ñu liguer ci c'est tout un problème parce que en général problème de famille lay don té dañ koy neub la protection de l'enfant ñom dañuy jouer ci côté viol ba jenn gox yi sax dañuy dox tamit ci côté viol parce que fuñ ko yégué parce que en général ay mineur lañuy saxu soit mu nek goor wala mu nek jigen ñun fuñ ko yégué dañ ciy jog taxaw parce que dañuy xex ak ak yelle fu xalé mais pourcentage bi nga xamné nak mom la toll exactement ni ci bir commune bi ñun xam nañ ne amna bari na yit mais mënu guñu len ci jox ben xayma bi nga xamné dañuy wax ni temps de viol mo am ci bir commune bi parce que tamit ñi nga xamné ñom ñoy liggéey xalé ci walu protection ñom ñoo gëna engagé wu ci côté bobu ba jenn gox yi tamit engagé wu nañ ci ndax luñ ci yëk dinañ ci jog dinañ ci dox bu dé tek ci yoon dinañ ci tek ci yoon parce que xamé viol dafa nek ben problème bu sensible bi nga xamné du dang koy découvrir rek wala ñu ñëw na la xalé bi rek dañ ko violer rek nga jog processus la bo xamné dafa bëri ay yoon yu muy jaar ta dafa nek tamit sujet bu sensible bo xamné bo ci dem dang ci dem ak tik lool motax pour man ma mëna tok fi rek ne len pourcentage bi la ci bir commune bi du yomb mais lima len mëna tek ci sen loxo moy amna fi lejeul na ñepp ñak pauvreté bi en premier lieu façon dekkine bi ñi dekk deuxièmement manque d'éducation tamit daf ci am non surveillance des enfants tamit da fay ñew ba légui fofu tamit dañuy déllu waat ci protection parce que xalé bi tamit dafa am ak ak yelles du da ngay jur sa dom rek wacc ci mbedd mi du dama ñak day tax dama jur sama njabot duma ko topato xalé yi nak dañ leena bayyi à la portée des gens yi nga xamné ñom amuñu bonne foi parce que ñak bonne foi moy nga xol sa jarbat war ko mëna xemem wala nga xol sa dom war ko mëna xemem wala serigne daara bi xol talibé war ko mëna xemem lolou ñak foi rek fa la commencer fa la yam ñun lutax ñi ci yéxa jot dañuy def bu amé ñu bëgg ko lijeenti ci souf en général ñun suñ ci joté rek c'est parce que génn na mais su génnul duñ ci mëna jot tant d'enfants yu nekk ci biir kër yi di souffrir ci lolou té ken xamuko des fois tamit xalé bi bu démé ba sonu su fippo bu gisé ci kumu am yaakar wala kumu am confiance mën na daw ñu wax ak yow mais bu boba tamit yow sa réaction du gaaw parce que da fay laaj xol ba xam ki limi wax deug la wala du deug xalé yi taxawalu di def nak sa budul non dafa bëri lool bokk na ci conséquences yi nga xamné mo jitu parce que da fay dem tamit ba xalé bi da fay perdre dootul amati ben repère dootul xamati fu muy dem lu bon rek lay xam et puis day fogg ne lu bon moy solution lool da fay nek conséquence bi nga xam mo gëna la jël boy dégg ñi wax enfant de la rue yoy yep ay conséquences la so gisé xalé bu jigen bu am fitu génn sen kër faq dem yoy yep ay conséquences la so gisé xalé bu bo xam buñ ko né demal école mu dem defi lenen yoy yep ay conséquences la so gisé xalé bu touti di télu out xaaliss diko télu bëgg tamit yoy yep ay conséquences la lool dal dafa nek ci conséquences yi nga xam ñing koy dund ta tamit parents yi am ci part de responsabilité bu reuy bo xamné ñom tamit jëmuñu surtout jigen goor ñi sax man duma leen wax dara mais surtout jigen ñu am ci yaay yi dañ ci am part de responsabilité yu reuy fofu rôle ak responsabilité de la maman da fay taxaw en premier lieu ta boy xol jigen ñu bari non daño bayyi sen njabot ci lu leen neex problème viol tay ji bu fekke da nga viol bi dafa genn ba exi ba police ba jonne gox bi dox ci ki yëngatu ci protection dox ci ba ñu ñëw famille bi amatu ñu droit dem ba ci biir ñëw di ñaan intervention ta lool tamit dafa bokk ci li yaq suñu liggéey des fois ñu def ko problème famille dem ba ci biir ñëw di ñaan ta en général ñaan bi li kay lal li nga xamné amul ben njëriñ yaay yi ak papa yi xalé yi nga xamné dañ leen violer ñukay nangu moy bu ñuy ñëw di ñaan dañuy indi xaaliss amna lo xamné ci sa doom xaaliss fayuko man bo defé lol sama njabot ba fa eulbeutiku di yor so fukki jinné wala 100000 francs diko indi no yow yow mi ko indi da nga bok ci ñi tej parce que dina la dénoncer à la police dina wax ni ki dafa ñëw pour corrompre ma ta fekk na yow yak nañ sa avenir doom lo xamné yow koku mënatu lako fay ci aduna lolou
problème de famille, nous devons sortir de la façon dont nous devons faire. Nous devons faire, nous sanctionner parce qu'il y a des textes qui sont ici, qui disent que le viol qui l'a fait, c'est ce qu'il doit faire. Maintenant, tu l'as fait pour te dire dans la maison, tu es à l'aise. Il y a trop de tontons saï saï et de papa saï saï dans les maisons. Lolo, wajuri ñoo ci wara juk kuñ ko ci def sa dom bu ci ut sentiment na nek sa rak na nek sa borom keur nañ ko sanctioner ëllëgé kenen dootu ko def mais sanction bobu tank amul ñikoy def dañuy continuer diko def toujours wa manque de sanction bobu dal luñu sonal la luñu jaaxal la parce que dañ ci dugg ci ben processus dem ba ci bir jek jek rek gu samba jaay di taxawal ci mbéd mi nga na du ki mo defon nangam yow sax dañ ci mu ci am gatché wa yoy mom buñ ci yalla dimbalé rek bañu am ci sanction yi nga xamni ñun mom lañ ci xaar moy ñu punir sévèrement ñi koy def bu boba ñun dinañu gënal en tant que badjanu gox ma ngi ci dox mais xam nga viol tamit dafa nek li nga xamni tay ji mëno teub teub rek ñu né diw dañ ko violé tay ji bu féké ni yow da nga am ben cas bo xam dañ ko yegg wala dañ la ko signalé dafa am li nga xamni mom la la yon ñëk may li la yon ñëk may moy su féké viol la bo xamni yow xalé bi dañ ko fekk acte bi ñu koy def amul laal amul def dara dañ koy jëk référé ci sage femme wala ci personnel qualifié mu xol est-ce que attesté est-ce que viol bi deug la parce que dañuy téré tay ji rek nga xalé bi dañ ko violé nga jël ko yobbu ko sangu ko ba mu set solal ko yeneen yéré da ko yobbu hôpital lool boko défé dugg nga ci erreur bañu gox bi nak loolu du rôleum bañu gox bi xam nga lan moy rôleum tay buñu ñëwé nako xalé bi kat dañ ko violé mom lu muy ñëk def dina dem def visite de proximité dem ca wajuru xalé ba xol xalé bi nu muy xol xalé bi day dem waxtaan ak wajuru xalé bi su ko défé bu féké wajur bi mom xalé bi yobbu ko won ci hôpital wala sen pour ñu xol ko mu laaj ko lan motax yobbu ko ak ñom ban anam lañ ko féké ba né xalé bi dañ ko violé parce que des fois tamit amna luñuy woy viol du viol xalé bu nek ci lu ko neex ba mu neex ko mu bëgg takal nit ki na dañ ma violé lool du viol des fois tamit xalé yi dañuy nek en complicité ak seen ya wajur yi jigen ni yoy yep tamit du viol parce que nit ki tamit nga soupçonné ko rek bu ko takal bu ko yakal aveniram rek nga tuumal ko lo xamni mënta nek bañu tejj ko ci lo tamit gaddu ak la ñun tamit du ñun bajjan ñun ñoy attester viol bu démé ci centre de santé ba wala mu dem ci dispensaire ba wala mu dem ci sage femme ba bañu gis ni ki violé nañ ko bu boba ñun mën nañu accompagner wajuru xalé bi mais accompagnement bobu tamit dafa am limite xam nga la moy limite bi moy lima waxon rek nit yi dañ lay duggal ba paré gën dem taxay fé parce que bu dé problème famille la yow nga bëgg ci dugg né di xex ak yelle fu xalé bi na fekk tamit yaaji taxaw pour ak yelle fu domam mais buñ démé ba ci biir yaaji bu dé fukki jinné rek mën nako keuf suñ ko indi lay xaliss day génné dem taxawé né ñun nak bañu ñew yaaji jor génné taxawé né parce que ñun yaaji ñoruñu ak yelle fu xalé bi mo ñu ñor mu boba ñun buñ ñew ci xalé bi rek ak la police ñun dinañ ko suivre ba li ci wara am ci mais da fay am problème yi nga xamni dañuy wax ni man bu kat balé na bajjanu gox ba ca dess wala police ci dess xam nga yoy tamit rafetul ci deg motax ñun tamit luñuy dugg dañuy xam li ñuy dugg lan la man da message bi may lancer ci wajuri nañu gëna vigilant par rapport ak seen domi éducation de base dafa bax ci xalé yaay na moytu di yoni xalé demal ci sa tonton diw mu may la juromi deureum demal balal sa tonton diw ñun dañ koy bañ parce que nak yalla rek xam demal balé tonton diw xemem na xalé bi xalé bi dugg ben yoon mu ray deuxièmement mu ray troisièmement la cey top bul xam xalé yi tamit seen yaay yi nañuy jéggel seen doom yi parce que xalé bu la ñiméwul du la jox message gis nga sa doom bu la ñimé lu bokul ci mom rek bu ko laalé dina am fitu ñew ne la yaay tonton diw ko daf wax na ma nangam wala tonton diw def na ma nangam mais bu féké sa doom bu la jégué nga reseuti ya amo ben temps bo xamné ding ko may sa doom pour mu togandok yow pour waxtaan ak yow pour nga mëna partager ak yow parce que gis nga xalé dañ koy jéggel diko jangal surtout doom bu jigen ak yaayam yaay dafa wara jégué doom bu jigen ah yow kat yaang ci âge bi nangam bi kat bo ci égué nangam ak nangam limoy sa comportement so génné kat buñ la waxé nangam ak nangam ñëwaatal ba ci man laaj ma
mais bu fekké doom bi amul accès ci yaay jojo xalé bobu bu génné ko détourner da fay yomb xalé bobu pour tonton bi may ko fukk deureum yobbu ko day yomb ba paré nañuy bayyi xalé yi ñuy exprimer wu gis nga xalé dang koy deglu lool dafa am solo ba légui rek dañuy ñëw ci walu protection de l'enfant xalé bi su fekké ni bu ñëwé di wax ak yow dang koy jox nopp bu baax bi niñ koy waxé mu wax la nga téy ko ne xamal ko li nga wax su délu wara jëm kaw la na jëm kaw waye kat li nga wax na mujj tay ma dégg ko ci sa gémin du waxu xalé na mujj tay ma dégg ni ak ni ak ni ak ni yow comportement bi ak bi nga wara jël xalé bobu dina am fitu su gennon ci biti bu ko tonton bi né kay ma may lu jund def la nangam wala bu ko tonton bi laalé dina daw ñew né yaay man ka tonton di mais nak bu dé xalé bi yow yaré woko nonu mom du ko mëna def ñu dal parents yi lañuy ñaax nañu gëna vigilant jëmele ci sen njabot yi rôle et responsabilité des parents ñun dal buñu sañoon parent bu nek di nga téyé sa njabot topato ko bu féké da ngay jël sa njabot diko jox ay éducateur ña ngay jox sa dom na nga len xam parents yi nañu dem ci école yi di néméku sen dom yi parents yi nañu dem ci arabe yi di néméku sen dom yi mais jël dom rek jox sëriñ xamo dom ji lu fay sekk ak sëriñ bi heure jàngi dafa am heure wacc dafa am xalé bu xey 8h ba 13h ñewul damal xol ji ko lan moko teye mais parents yi damit wax deug fa yalla xeyna jamono mom metti buñu xeye nek ci marché ba 15h do meuna surveiller xalé ñun mus nañu am ben cas bi nga xamne xalé bu jigen bi biko waji violé dafa def une semaine mu doga wax ay wajurom ne diw def ma teud biko waju yi yegge ñom ñu ñew xaba jannu gox yi ba jannu gox yi commencé dam nañu bo police ba déclarer ko xalé bi suivre nañ ko ba ñu yobbu ko hôpital ba ñu xamné viol la mais liñ ci gëna jaaxal ñun dañu tok ben guddi rek ñu woñu ñu né famille bi dañu dajalo waxtaan luñ dajalo waxtaan légui xalé bu goor bi da fay ñew jéggalu yaay xalé bi mais ci biir jéggalu bi xalé bu goor bi xam nga ay mbokkom luñ fay indi fukki jooni gis nga bu ñun bañ ko gisé man dama leen waxtaan bi man jara man bokkuma ci parce que yow ki limu def sa dom yakal ko adunaam lepp te xamuñu ni xalé mën na jëlé ëmb ci viol mu fekk nak yalla bu mu doon mineur yaramam taxawagul pour accepter ëmb bobu muy suivre ay conséquences sa dom mën na ci jéer mën na ci ñak bakanam mën na ci loru comme ëmb bobu mën na baña egg comme ëmb bobu bu eggé yalla mën na def dom ji du dund yoy yëm nek ay conséquences grave yi nga xamné wajur bi fukki jooni est ce que fay na lolu mais ñun lolu bañ ko déggé man dama leen né man li paré na ci raxasu na ci ba sëc ci wit ci wit ci wit ci wit ci wit sama yoon nekkuti ci ñom ño xam ak seen fukki jooni mais xalé bobu tay ji ba fu muy mujjé du rafet ana fukki jooni ya limay wax ak légui ça fait des années ana fukki jooni ya ana xalé ba ñu violé wa ana xalé bu goor bako violé wa est ce que bayiwu fa am dem outil ji benen jabaram yoy yeb ay conséquences la te ñun ñing koy dund ak parents yi c'est-à-dire parents yi tamit jappalé biñu wara jappalé ñom defuñu ko parce que yoy tamit ta du ben du ñaara ñun amaan nañ fi benen cas bi nga xamné ñun dañuy yew rek waji yobbu jotone nañ ko yobbu ci yoon mais dañu xey rek gisat ko ci koñ bi may taxawal tay ji xalé ba nga violé won fu muy mujj su ko yalla défé mu nekk koy taxawal kan la loolu yeb dañ koy dund ak ñom mu nekk li nga xamné parents yi dañuy bayyi sen rôle ak sen responsabilité lañu yalla doli suture ñuy rafetlu émission bi ya di ñaanal tamit Guedjaway TV 7 yalla nako yalla def mu raw ay masam yalla na ci yalla def tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullah.